Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci koor gi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala nangu leen. ñu ñëw tey sunu waxtaan sunu ñeenteelu waxtaan sunu jotaayu koor ñaan yàlla nangu ñu defal ñu tawfeex. ba tey ñu ngi doon wax ci koor bi ak ay nganeelam ak yi mu amee. tey nag ñu war a wax ci yi nga xamee ne moom mooy yàqu koor dafay loo xam ne wax nañ mooy lan ak ni ñu koy defee. li nga xamee ne nag moo koy yàq bokk na ca lekk wala naan maanaam bépp ñam boo xam ne fii dafa jaar ci gémmiñ wala mu jaar ci fu mën a jaar ba àgg ci bëli muy lu ñuy naan wala lu ñuy jëfandikoo loolu daf koy yàq. su fekkente ne bii ak tay la su boobaa li muy waral mooy lan. su boobaa daf ko tay te amu ca benn ngant kooku faye ko ca war ak kafaara. faye ko ca war ak kafaara ndax it ak mbugal mu metti mën na ko jaa fekk nag. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na toog benn bis ci barab benn waaye ñëw fekk ko fa wala boog ñu ne yéen saatalama mas naa toog di nettali daan ne dafa mel ne dama ne gàmmu di nelaw. bi may nelaw ñaari nit dikkal ma ci samay nelaw jàpp ci samay loxo yëkkati ma andi ma ci benn montagne bu kawe. ñu ne ma yéegal ma ne leen mënumaa yéeg. ñu ne ma daan ko jàppale nee na ñu fexee ba ma yéeg. ba ma nekk ca kaw doj ba maa ngi dégg ay kàddu yu bare bare yuy coow. ma ne leen waa kàddu yi lan la. ñu ne ma yii de mooy yuuxu yi waa sawar. nee na ñu dem ak man ba yàgg ma gis ñoo xam ne fii dañu leen a wekk ci seeni testal lañu leen wekk jël seeni daaju mooy seeni gémmiñ xar ko seeni gémmiñ seeni ŋaam di toq ay deret. ma laaj ne waaye ñii ñum ma ne ñii ñooy ñi nga xamee ne dañuy dog ci koor avant dog di dagal avant dog di jot te ñoo ko tey. kon loolu hadis boobu dafay wane ne loolu danger bu mag a mag mi ngi ci maanaam woor dog koor te tay ko ci lu dul benn ngànt. bokk na ci li nga xam ne daf koy yàq yi tey mooy jimaa sëy ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor wala sax foog sa bopp wala sa soxna ba yëg sa bopp ba ndox génn ci yow te nga tay ko. boobaa loola liy yàq koor ci la bokk te liy waral kafaara te itam ci la bokk. daf koy yàq. kon daal sa soxna yëg ci moom bànneex ba génneem ndox wala ba yëg sa bopp ci la sa bopp foog sa bopp wala sax ba àgg ci sëy. boobaa moom li koy yàq moom ci la bokk. ndax hadis bi ñu leen bëgg a nettali léegi bëggoon koo jaawale bi mooy yéen saasala mi wax ne mas na toog
ci bërëb benn waay fekk ko fa ne ko yaa rasulullah ay am na de man de tuskare na musiba naarulaay dal na ma yonent bi ne ko lu xew mu ne ko waaqaatu ahli fi ramadan man kat dama joteeg sama soxna ci bëccëgu weeru koor yéen saasa la ba ne ko atiq raqaba mu ne ko yonent bi laaj ko mu ne ko est-ce que mën ngaa woor ñaari weer kafaara mu ne ko déedéet mu ne ko est-ce que mën ngaa goreelu jaam mu ne ko déedéet mu ne ko ndax est-ce que mën ngaa lele lu mat sittiina miskiinan mu ne mënut loolu mu toog tuuti ba yàgg yun saa ñu andil ko benn ak booli boo xam ne tàndarmaa ca ne wala aw ñama ca nekk rek mu ne ko jëlal ndab lii nga saraxe ko jëlal lii nga dem saraxe ko mu mën a wuutu loolu nga def waa ji toogaat ne ko est-ce que am na ko ma gën a ñàkk ci tund bi koo xam ne ci moo ma gën a aajowoo ndeysaan yéen saa safa daf ko ree ba ay bëñam génn mu ne kon yóbbu ko sa kër waaye wax ji du loolu du yóbbu gi sa kër wax ji mooy ñu ngi ko wax ne ko da koo def mu wax ko ne ko da ngay kafaara xam ne kii daf koo mënut yi nga ko wax yëpp mënu ko borom xam-xam yi nag wute nañ lool ci hadis bi ndax ki mënut kafaara mënut yi yëpp ndax dafay yore àtteb comme waay ji nga xam ne mënut dara au lieu que muy saraxe sax dañ koo sarax far wala waaye lu mu ci man moom yooyu moom bu mu ci mën daf koy def damay kafaara gi woor ñaari weer yi wala it'aamu sittiina miskiinan wala mu ko def ak jaam kadaalika itam koor comme que dañ ko bëgg a sàmm dañuy tax maanaam lépp loo xam ne si mën naa yàq sa koor na ko moytu moo tax bokk na ci yi nga xamee ne itam bëgg nañ nga jëfandikoo ko waaye nga jëfandikoo benn nga mooy soccu waaye nga bañ a jëfandikoo soccu bu tooy bu am cafka rawatina soccu bu tooy dafa tuure ab cafka ma nga bëgg sa jëfandikoo soccu bu wow boo xam ne si du am cafka waaye jëfandikoo socc moom lu baax la kadaalika itam gàllax ne ko itam boo koy def maa wa baalaga dañuy wax ci gàllax ne ko buy yu jàpp sax dañuy wax da nga jotal waaye nag illa saay ci woor moom jotal ab gàllax ne ko waru ndax dañuy bañ mu yàqu kooram te du ko yëg kon ko di jëfandikoo socc bu baax la ci bëccëg weeru koor ndax yént bi nee na socc ci boppam day laabal gémmiñ loolu moom ku ne xam na ko waaye nag socc ci boppam lu yàlla gërëm la kon nit ki di ko def su ko mënee def mu di ko def te daal ka itam yàqut koor nit ki su fekkente ne bi dafa ànd ak soxnaam ci guddi gi ba fajar ñu jàpp waxtu jàpp jot te sangoogut nga xam ne ñu nodd nañ fajar te sangoogut mi ngi amee janaba ba léegi sangoogut set nee na loolu yàqul koor ane sansal ka rek mooy waxtu bi nga xamee ne waxtu jàpp la fekku ko ci kaw soxnaam nga soobaa ama sangu rek moom waxtu woo ko neexee mën naa sangu wante mën naa xëy woor te fekk sangoogut fekkee dafa biddanti te fekk sangoogut mu sangu kon loolu yàqut koor ndax it boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne loolu yàqut koor naka loolu itam jigéen su fekkente ne bii dafa gise woon baax ba laat ci guddi gi kadalika sangoogut jàpp ci fajar gi mu xëdd jàpp bëgg a julli jàpp fu ci nee woor bopp boobaa itam moom it mën naa xëy sangu
mën naa woor ba noppi xëy sangu loolu tamit dara nekku ci soo waaye itam moom daa war a sax woor ndax saa su laab gi jeexee rek saa su reegalam jeexee rek dafa daal di war a dugg ci koor gi kon dafa war a woor doonte sag ngoogus sax doonte day nekk julli fajar ba noppi doog a sangu wala doonte day xëy sax doog a sangu doonte dafay xëy doog a sangu kadaala gi itam bokk na ci yi nga xamee dañ koy jëfandikoo lu mel ne pompe yi nga xamee ne ñu am asma dañ koy utiliser nga xam dañ koy pompe sa gémmiñ ñi ci bëccëg weeru koor ndax loolu mën naa yàqu koor loolu li wér mooy da nga xamee ne ñaari borom xam-xam yu mag wax nañ ko ci borom xam-xam yu bees yi nee ñu yàqu koor ndax pompe yooyu poussière la rek boo xam ne si masalan boo ko day ci gémmiñ gi layam te itam mënta àgg ca biir ba te itam fégalut ci koy def aw mar wala xiif ki koy def dàqalu ko mar dàqalu ko xiif xañ na dàqal na ko feebar naka ki am asma am na fu muy toll ak waxat buñ ko pompé rek ci lay doog a dikkaat loolu la waaye loolu moom yàqut koor jëfandikoo pompe yooyu ñu jëfandikoo yi nga xam ñi am asma dañ koy jëfandikoo kon loolu la woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu